أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñuy dégg ñu ngi tàmbale sunu kàddu ci ndokkeel mboolem jullit yi ci njeexteel weeru koor bi ñu nekk ziar ñëpp waaye ndokkeel ak ziar bi ci alxalifatul aam li muriid Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaanu ko sunu borom daggal ko fi te mottali ko ay naalam di la nuyu bu baax sëriñ Baye Daam ci li nga laytaay waxtaane ak tomb yu am solo yi nga xam ne nii jot nga ko dugal ci biir waxtaan ci di ñaan ci barkeb barab bi ñu nekk nag ak barkeb bis yi ñu nekk te mooy bisi weeru mujj ci weeru koor ñu ñaan sunu borom dagaan ko mu yaatal jàmm ak kaaraange akuk dal ci àddina bi yépp rawat na réew yi nga xam ay jullit ñoo fi dund waaye rawat na sunu réew di Sénégal ñu toll ci jamono joo xam ne ni yaakaar naa nekk ci àddina bi ak foo mën nekk fi nekk nii soxla nga ñaan bu mel noonu ndax yëf yi jax gi ëpp na jaxasoo bi tam bari na lool yëngu-yëngu bi tam bari na lool ñu toll ci waxtu woo xam ne nii bokk na ci liñ koy xàmmee mooy xiiroo ak ŋaayoo ak xëccoo ci diggante mbooloo ak mbooloo maanaam ñu dëkk ci dëkk ak ñu dëkk ci beneen dëkk ñu dëkk ci réew ak ñu dëkk ci beneen réew xëccoo yi bari na seen biir waaye boo demee ba ci biir réew yi diggante benn benn it nekk biir ñoom it xëccoo ba fees na ci ñoom ñu dem sax ba ci ñi bokk jenn diine te mooy diine lislaam xiiroo boobu ak ŋaayoo boobu ñu koy seetlu seen dundin ak seeni doxalin ñu gis nag ne buñ doon xool sabab bi dëgg-dëgg li cëpp boo koy xool dafay dellu ci kàddu wala baat yoo xam ne nii wax nañ ko fii wala ñu wax ko fële te waxuñ ko ci barabam bañ ko war a waxe wala boog discours boo xam ne nii joxe nañ ko fii wala ñu joxe ko feneen te nekkul discours boo xam ne nii jàngat nañ ko ba mu xereñe ba la ci war a nekk ci mat gi mu war a mat mu mat ko ñu gis nañ ne kon jamono ji màndarga mi ci ëpp solo mooy jamono yi wax la wax ju bari ba léegi sax dañuy gëmloo ne ku waxul bootul da nga ñàkk sa cër maanaam ñuy wax danañu wax ba yóbbaale sa cër loolu nag moo ñu puus ñu bari ci ñun xëy na ku nekk def li wolof di wax daas saw làmmiñ ba mu ñëw lool lu sa yoon nekk da nga ca dugg lu sa yoon newut da nga ca wax léegi xàmmeetuñ kan moo war a wax ak ci lan lay wax ak fan lay wax la yokk ban bi tooyaay nag mooy toj wala xar gi nga xam ne nii xam-xam xar na ko muy explosion boo am na ci wàllu connaissance yi ak xam-xam yi nga xam ne nit daana ko am ñu gisit ne léegi wax tasaare ko dafa yomb jumtukaay yi nga mën a jëfandikoo tasaare wax dafa yomb lool te am na ci yoo xam ne sax du la coûter dara maanaam doo ca fay dara te muy gaaw lool kon wax ji bari na li koy tasaare yomb na te xamuñ ñi ko war a wax ña ngi koy wax fañ koy war waxe ndax ña ngi ko fay waxe kon njàmbat li xaw naa bari jamono ji fi mu ne ñu bari dañuy jàmbat ne léegi wax ji daa bari waaye dañuy saxal ne ci njëlbéen ne ay doomu aadama fu ñu daje dafa am yoo xam ne nii mënta ñàkk seen biir te mooy bokk na ca lu mel noonu jokkalante ay kàddu wax li muy bari bari ay jafe-jafe su amuloon ci biir dund gi dundin doomu aadama yi du mën a sotti ndax moo ñuy jokkale mooy tax tam ku nekk la ngay xalaat nga mën koo jox sa morom moo tax Baye Daam ñëw na ci léegi lépp loo gis mu baax wax dugg na ca biir wala ba wax bokk na ca la koy baax waaye li yàqu ci àdduna bi lépp nag tey yàq nag loo ca gis tam ay wax bokk na ca la koy sabab dugg ca biir moo tax dañuy faral di nettali ci misaal rek moo xam ne ci ab jàngale la dañ naan wax dafa mës a ñëw ci barab jooy ñu laaj ko ne ko lu lay jooy lool mu ne dañ maa wax ci sama jamono jotul wala boog dañ maa wax ci foo xam ne waruñ ma faa waxe loolu moo ko naqaroon ban koy ba muy jooy xëy na ñu nax ko ba mu noppi ba mu ñëwaatee jooyaat beneen bis ñu laaj ko lu la tax di jooy mu ne dañ maa wax te fekk ne wax wi ñu ma waroon a waxee weesu kon wax ju nekk am na barab
waaye tam am na waxtu woo xam ne ci lañ ko war a wax su weesoo nag wax ga mën naa indi loraange buñ ko waxee fu ñu ko waxee tam nag wax ja mën naa indi loraange kon wax mooy fi ñuy taxaw ngir mën a joyanti ngir mën a defar waaye itam ku bëgg a yàq ku nekk yaa ngi sukkandiku ci wax ngir mën a yàq moo tax kàddu mi ngi mel ne balu fetal rek bal bi moom balaa nga koo tiire mën ngaa jël say matukaay yépp xëj waaye nag boo xasee tiire moom ba mu boy ba génn ci fi nga koy tiiree moom loolu rëcc na say loxo mënatoo ca dara moo tax wax ji tam balaa nga koo wax mën nga koo saytu mën nga koo téye waaye nag su xasee génn sa gémmiñ moom wax ji moomatoo ko te mënatoo caa soppaxndiku ci jamono yu baree bari moo tax ñu daan jàngale ne wax di bu fekkonte ne xaalis la noppi moom boobaa wurus lay doon ni or féetee kaw xaalis dañuy wax ne noppi léeg-léeg noonu lay féetee kaw wax ñu xamit ne nag baraana lool nit toog di réccu ci loo xam ne nii moo ko wax waaye nag néewaana nga gis kuy réccu loo xam ne wax ko maanaam li ngay wax ba noppi réccu la nga doon wax moo ëpp li ngay noppi ba noppi réccu la nga doon noppee xëy nag léeg-léegi nag dina am barab yoo xam boo fa noppee mën naa am nga réccu waaye fii moo gën a néew lañ ko fay defe moo tax kon wax mi ngi mel ne garab ay médicament ay doom yi ngay naan dañuy wax ne doom yi bu fekkente ne la nga ca war a jël rek nga ci jël ko ci waxtu wa nga ko war a jël mën naa am dana la jariñ lam la war a jariñ waaye soo jàppee ne baax na ba nga jël ci lu ëpp wala waxtu bi wax nga jël ko jëloo ko jël mën naa am loraange ju ëpp mu loraange ju luy jur moo ëpp lam lay jural ci njariñ moo tax dañuy laabiire ku nekk ne ko baat bu mu mënti doon bu ko xeeb lu mu tuuti tuuti balaa nga koo génne sa gémmiñ na nga ko ci wëndeel nangami yoon yu baree bari segg ko seggaat ko xool li ci mën a juddoo ak li mën a jur ak la ci yëpp nga natt ko ba noppi nag door koo mën a génne ndax kat am na xatar danger bu mag bu ne ci wax te nag xatar jooju nag day yokk lu mu gën a tasaaroo rek mu gën a xatar jooju dafay gën a yokk te sëñ daam ñëw na ci léegi jumtukaay yi maanaam li ñuy wax média wala boog moyen de communication yi nga xam ne nii léegi tasaaroo na lool mooy jumtukaay bi gën a solo bi nga xam ne nii moom la ñuy jëfandikoo ngir tasaare ay wax moo tax jumtukaay boobu am gu mu am doole moo tax dañ koy boole ci doole yi nga xam ne ni état mooy ŋànk état soo jëlee doole yi président te mooy exécutif bi nga jël doole yi ñuy yoonal te mooy ñu nekk ci parlement bi wala boog nga jël doole yi ñuy àtte muy ñu nekk ci tribunal ak yu mel noonu dañuy wax ne ñeenteelu doole ji mooy li ñuy wax jumtukaay yi ñuy jàllale ay xabaar wala boog média léeg-léegi sax nag mën nañu wax ne mooy doole ji ci njëkk ndax yeneen doole yëpp moom dañ koo ragal ndax maanaam lu ne ci moom nekk nii ngay gis yëpp gars yi bare bari ñëpp am doole li ñu gën a ragale mooy presse bi moom ñu baree ba dañ koy moytu kon day mel ne sax yeneen kattan yooyu pouvoir yooyu ñoo ko jiitu waaye moom moo leen ëpp doole ñu gis nañ ne jumtukaay yooyu léegi tasaaroo na ci àddina bi lool am gi yomb lool taxawal gi tam jafeetut nam jafee woon moo tax bari bu mu bari nag moo tax ku nekk ñoom soo xëyee dañuy njëkkante yaa ngi dox rek gis ku wax lu rëy rëy aw tojaanga ba nga njëkk caa jot njëkk ko tasaare ngir wane ne lii sama exclusivité la wala boog maa ci njëkk a jot nga gisee itam dañuy wër mbedd yi booy dox da ngay tase ci mbedd yi ku nekk yaa ngi ak sa micro bi ku la neex nga tàllal ko koo njëkk a jot rek mën nga koo tàllal bu dee ku xamul nag la nekk ci gannaaw micro bi mën naa wax ba wax loo xam ne nii damay yàq mooy ëpp doole la muy defal gannaaw ma nag mbir yi foofu la toll te wax ji bari na te li ci yàqoo bari na lool kon ñun liñ ci war ci njëlbeen mooy ñu fexe ba ñun tam ñooy nga xam ñooy askan wi ñu fexe luñ man ci jëf ba suñuy jubluwaay nekk benn ndax suñuy jubluwaay bu nekkee benn rek suñu kàddu mën a daal nekk benn waaye su jubluwaay nekkul benn kàddu yi il faut que muy bari te day wuute kon toog naan da ngay jéem a tëj gémmiñu nit ñi ak loo mën ci am ci doole ak loo mën a am ci kattan bis boo jàppee ne mën ngaa fexe ba tëj gémmiñu nit ñi ba kenn dootu wax wala mën ngaa fexe ba bu ñu waxee wax ji du tasaaroo loola da ngay mel ne kuy wal ci ngelaw da nga sonn te boo wutul du la amal njariñ kon fexe ba ñu gëm ne ñun danoo bokk fuñ jëm te ñu ñëpp ñu xam ne bokk fuñ jëm te xam fañ jëm loolu danañu dimbali ci ñu mën a benn suñu kàddu
te suñu kàddu nag bu benn rek bu nekkee benn la muy yàq mën naa néew lool waaye nag tëj gémmiñu nit ñi moom ak kattan bu la yàlla man di may ci àdduna bi fi mu nekk nii yàlla mayeetu ko kenn moom ci kaw àdduna te it tasaare wax ji moom fi mu nekk nii yomb na yombaay boo xam ne nii boo tëjoon rajo yëpp ci àdduna yëpp am na yenn jumtukaay yi jëfandikoo yoo xam ne nii sax booy xool moo gën a gaaw rajo yi ngay tëj ak télé yi ngay tëj kon kaddu gi muy kaddu diine ji wala boog kaddu rek ci tënk wala boog discours bu mën ci doon ci ñaari déggin yi nga xam mën nañu ko ci am ci njëlbeen te mooy bataaxal bi wala boog contenu bi nga xam ne nii moom la wax ji làmboo léeg-léeg ñu mu ne loolu mooy discours wala ñu ne mooy kaddu gi ngay yëkkati ngir jàllale contenu boobu wala boog lam làmboo ñu ne ba tey loolu mooy discours kon ñaar yëpp dafiy ñëw waaye boobu ci mën di doon boo xoolee li bataaxal bi làmboo ci biir ak wax gi ñu koy wax ak ni ñu koy waxee ci jamono ji ñu toll nii da nga gis ne bari na luy xew ci biir jullit yi te mi ngi déparé ci loolu benn mu nekk ci contenu bi nga xam mooy discours bi ñu yore la na ca biir wala boog niñ koy jàllale ci kàddu ñaar yooyu bari na li ñuy jur ci ay wuute ci ay xalaat ak i gisin ci biir jullit yi wuute ci xalaat ak gisin nag du lu aay waaye fa muy aay mooy bu demee nag bañ àgg ci weddente publiquement ñu taxaw nga sa moroom wax nga taxaw weddi taxaw ci média wala nga taxaw ci fu ñëpp di gis ñuy jokkalante ay kàddu yu ñagas yoo xam ne nii warata am ci diggante ab jullit ak morom ja loolu lépp xëy na contenu discours yi ñu yore ak niñ koy waxee léeg-léegi mooy jur lu mel noonu loolu nag li ñu juróon ñun jullit yi mooy dañoo dem a dem ba xëy ba te mooy raglu gi ñu amoon ba ñu baree bari dañu bàyyi xel am yu baree bari yoo xam ñu muy tuñ caa àgg ak ñun raglu googee moo commencé di raxasu ndax wuute gu ñuy wuute suñu biir ak ku nekk di wax léeg-léeg sax xasante di ci dugg moo ubbil buntu katam keneen bu ñu ne keneen ki li muy tekki mooy ki nga xam bokkuñu ak moom pas-pas moo ko ubbil bunt ngir mu mën caa jaare ba lam bëgg a def ci biir jullit yi moom mu mën koo def ndax gis na ne wuute nañ te wuute bu xasee am rek yow mi bëgg a yàq mën nga ca daal di potoxlu daal di dugg ci biir def li ngay def te sax mën naa am léeg-léegi kooku bu ñëwee suñu mbokkum jullit na ñun moo koy jàppale ngir moom mu teg tànkam fu dëgër ngir mën a def la muy def lu ko waral mooy ni suñ mbokkum jullit moomee xëy na discours ba mu yore ak ñun discours ba mu yore wuute guñ wuute moo tax moom jàppale koo xam ne nii bokkuñu pas-pas sax ngir mu mën ñoo faagaagal moo ko gënal mu jàppale ñun ñi nga xam ne ñoo bokk diine donte wuute nañ ab discours bu ñuy jàllal kon foofu ci lañu gis ne kon nag taxawaat defaat jàngat ci discours yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ñi koy joxe ci yenn barab yi ak yenn waxtu yi ci ak xew-xew yu wuute defe naa ne waxtaane ko dana am solo lañ cay jublu tam weesuul soññee ak yeete ak waxtaan ak nit ñi bañ xam maanaam jafe-jafe bi nga xam ne nii kàddu mën na koo jur kon nag discours yu bari la xëy na daañu ci tuddat yenn ci kanam tuuti waaye discours diine bi moom ci la bokk mooy discours bi nga xam ne nii mooy doon kàddu diine kàddu diine googu nag moom bu nu koy xool wala boog lenn ci kàddu yooyu dañ ciy gis lu leer nañ ñi ne gisiin wu xat day feeñ ci biir kàddu googu gis-gis bu xat maanaam tënk sa bopp ci maanaam kutubal bu xat lool day ciy feeñ léeg-léeg te mooy sa xalaat ni mu war a ubbi ko ki koy def léeg-léeg du ubbi ko noonu léeg-léeg itam daañu ci seetlu ne langage bi ñuy jëfandikoo te mooy ni ñu koy waxee style bi ñuy jëfandikoo léeg-léeg ak tar bu méttee métti daf ciy feeñ moo tax buñ doon wax kon réalité bi nga xam ci la kàddu diine ji toll ci jamono ji ñu toll nii ci li mu làmboo ci biir en tant que ab bataaxel waaye itam façon bi ñu koy joxee ni ñu koy waxe ak ki koy wax ci boppam kon buñ ko jëlee dañuy gis ne ñett yëpp bu ci nekk dafa toll ci diggante bu xat bu jafe mën na noo wax ne ci crise sax ci la toll nangu nañ ko nag ne xam nañ ne wala boog nangu nañ ne am na yenn kàddu yu diine yu jóg yoo xam ne ni wax dëgg yàlla mel na war a mel te mën naa am ma ngay jógee fa mu war a jógee ñu koy wax ci waxtu ñu ko war a waxe waaye nag bu ñuy waxtaan dañuy xool di gën a not moom mooy ne ñett yi ma wax foo ko xool da nga gis ne am na jafe-jafe ci biir muy lii wax ji làmboo ak niñ koy waxe ak ki koy wax ku mu ci mën di doon boo ko jàngatee da nga gis ne am na ay jafe-jafe yu ñu mën a seetlu ci biir gannaaw ma nag am na kàddu diine goo xam moom mel na na war a mel waaye li indi jafe-jafe ci mbir mi mooy léegi ku tëb rek wala nga jóg rek daal di tuddee sa bopp
zaim diini man chef religieux la am naa sañ-sañ wax ci turu diine loolu suñ daam moom la doon junj léegi mooy ne léegi kilifa diine dafa yomb faqi li ñuy wax faqi ne nitu xam-xamu dama am xam-xamu diine dafa yomb léegi ñuy fatwa du xaaj du jeex ku nekk yaa ngi wax kon wala sax boo nekkoon kilifa diine nekkoo mufti nga jàppee sa bopp li ñuy wax ab waaraatekat boo xam da nga naan dangaa bëgg a waxtaan ak nit ñi ngir waar leen ci diine su loolu lépp am nga nekk conférencier koo xam da nga naan damay waxtaan ci diine ak yu mel noonu kon loolu bari na lool léegi ñëpp a koy def bari gum bari nag ak tasaaro ñëpp ko ñëpp def nag dafa jur ay laaj yu bari yoo xam ne nii bu ci nekk war nañ koo xool jéem a seet nun koy tontoon bokk na ci laaj yooyu ndax kàddu diine gi tasaaroo ci jamono ji ñu toll nii dañ koy jàppe ne mooy bataaxel bi diine joxe di ko jëmale ci ñeneen ñi mu jóge ci ñun diine dem ci ñeneen ñi ndax li ci ñëw ci tont ndax jàpp nañ ne mën naa dal xelum ci nit ci fi toll jamono toll ndax jamono fi mu toll ak situation bi ñu dund ak jafe-jafe yi ñuy dund ndax kàddu diine yi ñuy dégg ñu ciy wax ndax yooyu lañ ciy wax doy nañu walif ñuy wuti yeneen solution ndax langage bi ñu koy waxee façon bi ñu koy waxee ndax noonu lañ ko war a waxee ngir mën koo jottali ñeneen ñi ñu mën koo dégg ndax discours boo xam ne nii la ci ëpp ma ngay waxtaanee xar baax ma ngay waxtaanee miracle ay mu'jizaat di waxtaanee ay particularités yoo xam ne nii ku nekk ay jagoo la ndax loolu dëppoo na ak léegi fi nit ñi toll ci wàllu xel fi nekk dañu toll ci jamono joo xam ne nii xel léegi dafay màgg di fonctionner bu baax a baax a baax ba féete kaw sax nag yu baree bari xel moomu di màgg na nga xam léegi dafa tasaaroo fañ ko gënoon a xamee sax léegi weesu na ko dem na ba ci mboolem nit ñi li gën a bari ci nit ñépp léegi seen xel day fonctionner normalement ndax nag xel bu accès foofu ndax léegi xel mi lañ war a waxal wala yëg-yëgi biir yi lañ war a waxal sentiment kuy wax ak moom mooy kiy wax ci ay xarbaax kiy wax ci ay miracle kiy wax ci ay particularité kooku sentiment lay waxal waaye nag kiy wax ak xel nag am na leneen lu mu war a wax ak moom ak lu muy argumenté la muy wax ba boroom xel man koo nangu ndax discours diine bi ñu dégg te la jëpp di ay kiimtaan yu mel noonu ndax mën naa dëppoo fi xeli doomu aadama yi toll ci jamono ji ndax discours boo xam ne nii dañ naan mooy kàddu diine te soo ko déggee la cay gën a fees mooy ñaaw njortu ci keneen ki nga seqal àdduna nga jiital ñaaw njortu ci moom te léeg-léeg sax doo ko teg fenn balaa na koy dégg mu wax ci tur diine naan dañuy xeex diine ji te boo ko doon sëñ bi ana kiy xeex diine ji du ci mën a teg bor doo ci teg mën a teg loxo mën laa ni len lu lay wëri ne moom daal gëm neen dañ koy xeex fu mu toll ci danaan dañuy xeex diine ji bëgg ñoo dugal ci guerre boo xam ne guerre fantôme la boo xam ne ni ñun xamuñ sax ka ñuy xeexal ndax nag guerre boobu ngay déclaré te mënoo wane ki ngay guerreel dëggantaan ndax discours la boo xam ne nii dana joxe li nu bëgg ndax waxkat orateur mooy kiy def discours orateur boo xam ne nii moom lépp moom daje na ci moom ba mu des nag moom mu nekk royteef ci la muy wax nekk royteef ci melokaanam nekk royteef ci démbam loola moom bu manqué ci moom lool ndax orateur boo xam ne nii lépp mën naa mat waaye nag moom ci boppam la muy wax kenn mënu caa roy ndax na muy wax ak na muy defee rek day wuute melokaanam ñu xam ko gis ne mi ngi wax waaye dañuy gis ne ni muy doxee wut naag la muy waxee démbam tam ñu xam ko gis ne ay jaar-jaaram moom wax dëgg yàlla doyut ñu baree bari ndax orateur bu mel noonu am jaar-jaar yu mel noonu bu ñëwee ne man maa yor kàddu diine di ko wax ndax kàddu diine ga muy wax ndax mën naa bàyyi jeexital jam war a bàyyi ca ña koy déglu ndax li ñu seetlu léegi ci ñi la ñoo yor kàddu diine gi discours diine bi ñu koy jàllal léegi te ñu ëpp ci ñoom sopp seeni bopp ay comédien lañ léegi ñoom ñooy dem ci plateau télé yi occupé ko la cëpp la ñuy wax luy reetloo nit ñi lay doon wala ñu wax maanaam maanaam lu réy loo xam ne nii lu ñu ne tànjang lu réy loo xam ne nii ñëpp dañuy dar seen gémmiñ te la cëpp ña koy def lañ ci jublu mooy lan mooy fexe ba attirer attention nit ñi wala boog fexe ba seenug fés seenug feeñ gën a fés kon ndax orateur yooyu di wax ne ñoom ñooy kàddu diine te def sot seen bopp ay comédien te lépp ñu jàpp ne wàllu modernité wala modernisme ci lañ koy dugal ndax gis nañ ne léegi kat war nañu mën a jëfandikoo comédie pour mën a jàllale message su diine ak yu mel noonu ndax dëgg-dëgg ab comédien mën naa yor kàddu diine ndax mën nañoo jàll ci comédie dëggantaan pour jàllale bataaxelu diine kon war nañoo laaj ndax ñooñu doxañ woo ñuy dox
ndax day jariñ diine wala daf koy lot ndax li ñu seetlu léegi ci ñangànk kàddu diine mooy ñu néew ci ñoom ñooy wàcc da ngay ñëw rek ñu jox la kàddu gi nga daal di départ fekk na waajaloo dara loolu ñu wax nga da nga ko irtijaal daal da ngaa taxaw rek di sotti ko noonu léegi lu bare loo maanaam lu sa xel ne rek nga dugal ko ci biir doo tënku ci benn tomb bu ñu xam léeg-léeg itam langage bi ngay jëfandikoo jëpp rek da ngay mel ne koy défendre comme dañ laa attaqué ngay défendre ndax waxoon ngoogu itam ndax mën naa dëppoog nag jamono ji ak saa su nekk ndax kon yooyu mën naa indi ay tont yoo xam ne nii mën naa doy ñi ci des kon nag ay laaj yu baree bare yoo xam ne ni judd na foofu bu ci nekk nag war nañ koo gëstu wutal ko tontu lañ koy wutal it war na noo fexe ba mu nekk tontu loo xam ne nii ka ko dégg dana la mën a convaincre maanaam dana la mën a doy sam xel loolu nag bokk na ci la ñu koy may mooy ñu nangoo jàmmaarloog suñu bopp nafaraat suñu bopp defaat li ñuy wax autocritique te mooy ñu xool ñun manki yi nekk suñu biir te ñu war koo jubanti ñu jubanti ko tey nag nangu réalité bi te xam ne situation fi mu toll nii li ci mat a joyanti bari na lool ci li ñuy tuddee këru diine wala li ñuy tuddee kàddu diine kon nafaraat suñu bopp def suñu autocritique te mooy xool li ñu war a jubanti ko bu fekkente ne bëgg nañ jàllale kàddu diine defe naa ne loolu mënu caa ñàkk kon bu ñu defee jotaay bi mel nii ngir tànn mawdu benn war ko waxtaane defe naa li ci ëpp solo mooy génération bi nga xam ne ni ñoom ñoo toll ci jóg ñu fexe bañ doon ay maas yoo xam ne nii danañ amug yeewu ci àddina bi bu ñu nee yeewu ci àddina bi nag mooy nga xam liy dox ci àddina bi ba noppi am ci taxawaay loolu rek mooy yeewu ci àddina yaa ngi koy sukkandiku ci xam sa démb xam sa mbatit xam say aada ak say cosaan ak sa culture waaye itam nga xam li sa jamono laaj ba nga mën leen a boole bu ko defee danañ mën a waxtaanee suñu xadaaya wala boog suñu problème yi nga xam ñu ngi koy dund te lépp luy xeetu parparloo akuk féete ñu génne ko ci te jéem koo jàngat jéem cee génne loo xam jàpp nañu mooy dëgg tem leer nañ ñi ñu joxe ko te yàlla dong tax ak lu jariñ askan kon ni ko suñ daam waxe xëy na ngir gën a xóotal ci waxtaan wi danañ waxtaane tuuti lan mooy xitaab ak ban solo la discours mooy lan ban solo la am ci tasaare am njàngale ak bu woote ak kiy def orateur bi kiy wax ji moom ay responsabilité am fan la toll ak fan la tàmbali ak fan la yem suñ ko noppee xool kàddu diine ji fi mu toll jamono ji ci diggante ki koy joxe ak diggante la muy joxe moom it ñu xool rëq-rëq yi nga xam ne seetlu nañ ko ci ñu tudd ko bu ñuy waxtaan fii nag mën naa am yu nga xam ne ni moom jàpp nañu yu jaar yoon la mën nañ ko bañ a tudd ndax li ñu ëppal solo mooy rëq-rëq yi ñu xam ko ngir mën a jubbanti su ko defee danañ waxtam ci discours bi wala kàddu diine gi yan melokaan lañ jàpp ne ñun moo ci war a nekk ëllëg moom la ñuy séntu mu ne ci ngir mu wuuteeg kàddu diine gi nga xam ne ni moom la ñuy jot jamono ji suñ noppee nag door a tëj kàddu kon wax nañ ko léegi ne discours wala kàddu mooy wax ji ci boppam wala lam làmboo la bataaxel bi làmboo ci biir kon foo ko fekk ay wax lay doon yoo xam ne ni day làmboo ay xam-xam yoo xam ne nii kiy wax te mooy ki koy yónnee wala ki koy bind ndax mën nga ko wala nga bind ko ki koy yónnee daal da cay jublu tuxal ko jox ko ki mu koy yónnee ki mu koy yónnee nag moo ki koy déglu wala ki koy liir tiim ko di ko jàng waaye nag balaa tudd discours nag day fekk ki koy yónnee jublu ci jeexital ci ki koy dégg maanaam bàyyi jeexit ci ki koy dégg waaye itam orienté ki koy dégg ci jubluwaay bi nga xam ne nii moom jàpp na ne njariñam moom ca la nekk maanaam ki joxe wax ji day bëgg a jubbanti orienté ki koy déglu mu jëm ci wet gi nga xam jàpp na ne moom njariñam foofu la nekk loolu mënu cee ñàkk kon discours boo mën di dégg il faut que ki koy yónnee day fekk mu bëgg a jeexital ci ña koy déglu waaye itam bëgg leen orienté jubbanti teg leen ci yoon woo xam jàpp na ne moo gën ci ñoom kon discours diine ji wala kàddu diine ji bu ñu ko waxee mooy bataaxel bi nga xam ne nii day làmboo woote ak orienté ak tegtal ci yoon bi nga xam ne nii ñun diine bëgg nañ koo jàllale ci ñi nga xam ñoom lañ séqal adduna bi te jublu ca nag tasaare diine waaye itam leeral yenn ci dëgg yi nga xam ne ni wala boog réalité yi nga xam ne nii diine jooju làmboo na kon loolu rek mooy ab discours wala mooy kàddu ci bi si bu ñu ko tënkee ci lu gën a yaatu ak kàddu diine bu ñëwee ci diine bu ñu ko waxtaanee fii
l'islam dugg na ci biir yeneen diine itam dugg nañ ci biir donte ñun nag dañuy nangu ne l'islam mooy diine bu dul moom duñ ko tuddee diine waaye diine nag ci gëstu rek ci wàllu xam-xam kese moom képp koo xam ne nii am nga pas-pas ci jëmm joo xam ne nii doo ko xool gis ko doo ko làmb daj ko te gëm nga ni mi ngi sappaandu say mbir di ci jeexintal loolu pas-pas bu ko am rek am nga diine léegi nag na nga koy tuddee da nga koy tuddee l'islam da nga koy tuddee jeneen diine am nga diine waaye nag ñun ci suñu jàngin dañaan l'islam mooy diine waaye daal loolu mooy kàddu diine kon kàddu bu mën di doon ñetti mbir yi may bëgg a wax mënu caa ñàkk mooy ki koy joxe bataaxel bi ne ci biir ak ko koy jël ñoom ñëpp mënta ñàkk muy jumtukaay boo xam ne nag ba àdduna sosoo ba léegi mësuñoo dañ di ko jëfandikoo te ba léegi itam ñu ngi koy jëfandikoo képp koo xam am nga bataaxel boo bëgg a jàllale ci ñeneen ñi képp koo am nga woote boo bëgg a woo ñeneen ñi ñëw ci da nga jëfandikoo discours li ci bari moo tax suñu borom wax ci Alxuraan ne bi mu wax ak Daawuda ne ko Daawuda maa ko jox xereñteef waaye itam maa ko jox discours bu leer nañ ñi boo xam day tàqale ak dëgg ak neen fu mu ko waxee ñu daal di xam dama bëgg a wax kon kii def discours bi mooy ki koy wax moom ci boppam bu koy wax na jàpp ne day ab tegtal lay joxe mi ngi joxe ay tegtal mi ngi wane aw yoon mi ngi orienté nit ñi jublu ci barab képp koo xam yaa ngi joxe tegtal nag wala nga wane aw yoon nag jàppal ne tegtal yooyu ku ko jëfee wala yoon yooyu ku ca jaar yaag moom lam cee jëlee yéen a cee bokk parti boo tegee nit ci yoon wu baax mu jaar ca bu ca amee bi yool da nga ci amu bi yool yow boo tegtalee nit yoonu safaan ba mu jaar ca tam na la wóor ni lu mu ci am ci bàkkaar ëllëg yow tam da nga ci am lu ne toll kon foofu la ñuy gis ne kon orateur bu nekk am nga responsabilité bu diis bu gàll ci saw loos boo xam ne war nga koy bàyyi xel kon dana jàpp ne discours boo gis am na contenu te mooy li mu làmboo ci biir kii wax moom la bëgg a jël jàllale ko mu àgg ci ki nga xam ne nii moo koy jël tem jublu ca jeexital ci moom ak orienté teg ko boo ko defee ba nopp nag war ngaa natt discours bi ndax man ni ma doon séentu ci jeexit discours bi mu jàllee ndax bàyyi na jeexit jooju su ko bàyyiwul rek jàppal ne discours dafa échec kon discours boo def ba noppi te gis ne bàyyiwul benn jeexital ca la da nga taxoon nga di ko def jàppal ne discours boobee jàllut na mu war a jàll loolu mën naa tax nga laaj ko ndax discours diine mi ngi jàll ndax ñiy wax ci diine bari na lool waaye nag lii safaanu diine itam mel na ne bari na lool kon discours bi bàyyiwul jeexital rek jàppal ne discours bu échec bi su fekkente ne daa bàyyi jeexital joo xam ne nii wuute na yow ak la nga bëggoon bàyyi ko jeexital ba tey jàppal ne discours ba dafa échec su fekkee da ngay wax ak nit ñi di leen jub ne leen jëm leen penku nga xool gis ñëpp jublu saw bàyyi na jeexit waaye nag jeexit jëm bàyyi bokkut ci nga bëggoon kon jàppal ne sa discours tam dafa échec kon responsabilité bu mag gàllu na ci loosu ñi nga xam ne ni ñoom ñooy orateur wala boog ñi nga xam ñooy kilifay diine wala boog ñi nga xam ne ñoo tudd seen bopp nitu diine te ne ñoom ñoo yar kàddu diine gi di ko jàllale xëy na nag foofu lu ñuy borxal la ñu bàyyi xel ci ne l'islam li ñu tudd rajulu diin amu ci maanaam ku nekk rajulu diin boo ko déggee ci yeneen diine yi mooy ki nga xam gëm na ne moom moo am sañ-sañu leeral yaxub diine mooy firi mooy wax lii ak lii ci diine ñeneen amuñ sañ-sañ ñeneen dañuy déglu loolu mooy rajulu diin ci yeneen diine yi l'islam nag ku nekk yow sa responsabilité nga dem gëstu sa bopp xam diine ji sa warteef la nga dem defali ko sa bopp kon foofu xëy na bu ñu waxtaanee naan kilifa diine wala nitu diine dañ koy jëfandikoo noonu rek ànd ceeg ñeneen ñi kon warteef gàllu na ci seenu loos ñoom ñooñu te bu ñu xooloon nag laajoon laaj yu mel nii danañ xam ne warteefu mag gàllu na seen loos tey ñoo ngi nii ne ñu ngi dund diine ku nekk xam na ne jàkka yi moom gën naa fees koo gis mi ngi kurusam léeg-léeg sax koo gis mi ngi jikko alxuraanam wala nangamam di ko jàng waaye li ñuy wax tadayun te mooy dund diine moom daa gën di manqué woyefal gi ñu woyefal dund diine ñun ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel kon nag war na noo xool kan moo am responsabilité ci nit ñi jàpp ci li kaw diine gi rek te li ca biir diine ñoom duñ ko jëfe loolu ñun ñëpp am na ci responsabilité waaye nag ku nekk xam ne ne ñiy wax ci turu diine kenn ëpp leen ci responsabilité noonoo gi am ci diggante kuréel yi nga xam ñoo seq jenn diine ba noppi dem ba ñoom mënatuñoo ànd di dox ngir noonoo seen biir kan moo ci am responsabilité xam nañ ne ña ko séq am nañ ko ca waaye itam kii yor kàddu diine tey saxal loo xam ne nii day saxal ak wuute ci biir nit ñi kooku kenn ëpp ko ci responsabilité discussion yu bari yi ñuy def maanaam wax werante yu bari yi ñuy def te daanaka lenn lu am njariñ du ca juddoo nit ñi seq diine di werante ci ay yoo xam ne ni ay détails yu ndaw la ci diine yoo xam ne nii laalul dëgg-dëgg diine ji ñu jël suñu temps bépp def ko ci di ci wax bu dégg bëccëg te kenn du ci convaincre sa morom kan moo ci am responsabilité ñun ñëpp la waaye nag ki yor kàddu diine tey jeqi problème yu mel noonu
kenn jiituwu ko ci ndax jullit yi am nañ problème yu sérieux yoo xam ne nii maanaam waxtaan na ko jéem cee débat wutul ay solution moo ëpp solo foofu ñu bëgg a jël seen dund gépp def ko ci débat boo xam ne ni li cay juddoo du am solo fan yi passé am na boroom xam-xam boo xam ne nee dafa demoon ci benn réew boo xam ne ka ko jiite jamono yi ku am ay maanaam jublukaayu lislaam la ku jublu lislaam la te réew muy xaw a doxin bu gaaw la nee na daal nag njiitum réew moome ñiy dox ca mbeddi dëkk ba nee nag léeg-léeg ñu gis daal yenn melokaan yi nga xam ne nii yenn nit yi dañ koy garaawal lool melokaan yi ci mbedd yi ñi ngay gis ci mbedd yi nee na mu ne ko waaw sëñ bi lii nag moom lu ci sa xalaat mu ne ko lii amoo ci xalaat mu jaaxal ko nag mu ne ko yow naka ngay nekk nit diine pare amoo xalaat ci lii mu ne ko ndax lii fi mu ne su ma ci duggee dama ciy lap te dana ma tax problème yi may war a jàmmoonteel dëgg-dëgg du ma jànkoonteeg moom wala boog du ma jàmmarloog moom dafa am détail yoo xam ne nii bu ñu ci duggee du fi jóg moom ba kenn adday tukki détails yi kenn mënu ko fee jële léegi nag bu ñu ca duggee dañ cay lap ne ca biir di wax ba la ñu waroon def far duñ ko def loolu nag def naa ne discours diine bi war na cee bàyyi xel bu baax a baax kon discours ki ko yor orateur bi ko yor am na responsabilité bu mag ci yëf yi tey ñun sunu askan ni ñu dundee ku nekk xam na ne jikkoy naafeq tasaar mooy nit kuy wane lu bokk ak lam gëm tasaaroo na fi lool ci suñu biir bopp sa bopp gi tasaaroo na fi lool ci suñu biir gëm njariñ lu terre-à-terre lu suufee nga gëm ko wanante gi ñuy wanante suñu biir ku ne di wan sa bopp maa la ëppale maa la man yu mel noonu tasaaroo na suñu biiru askan lool ñun ñëpp ci am warteef nag waaye ñi yore discours social bi di ko jàllale tey jàllale ay waxin yoo xam mooy jur lu mel noonu war nañ cee bàyyi xel njariñ loo fekkee ku falu-fal say bokk lekk ak nguur lekk ak naan folli ko day bett yooyu ay discours la yoo xam ñu ngi koy jàllale ci biir nit ñi te mooy jur yàqu-yàqu yu baree bari yi nga xam ne nii ñu ngi koy gis ci biir dundin askan bi kon ñi yor discours social bi di ko jàllale am nañ ci responsabilité bu mag a mag a mag ndax discours social boobu mooy li ñuy wax socialisation mooy liy génne nit ci mbaay mu yóbbu ko sa nité loolu mooy socialisation loolu discours social dafa bokk ci li koy def ci nit ñi tey baatu politique ngi nii foo ko tuddee ñëpp du mooy yàq nañ ko yàq ba nit ku bëgg lu baax da nga koy bañ yàq nañ ko yàq ba nekk boo nekkee politicien sax nit ku baax du la bëgg lool kan moo am responsabilité ci di propagande loo xam du dëgg tegul ci dëgg te du dëgg ba noppi ngay wër di ko tasaare waxante yu ñaaw yi ñuy waxante publiquement ñëpp di ko dégg ci diggante xale yi ak mag ñi ñëpp léegi kan moo ci am responsabilité ñëpp la waaye nag ñi yor discours politique bi te la ñuy wax lépp seen wax la jëpp ci mel noonu lay jëm am nañ ci cër bu mag a mag a mag ñun ñi ay murid lañ waaye ku nekk xam ne tey murid gi ubbiku na ba tey ñu baree bari ñemee cee wax lu bari tey am na kàddu yooyu dégg ñu koy teg ci kaw murid gi léeg-léeg sax ñu dem ba koy teg ci jëm yi gën a fonk ci murid gi bu njëkk kenn mësu koo ñeme kon lan moo nu yóbbee loolu lan moo tax léegi nit ñi ñameñu bay jël kàddu yu mel noonu di ko teg ci murid gi léeg-léeg sax ñu teg ko ci kilifa yi murid yi yu mag a mag a mag loolu ñun taalibe yëpp am nañ ci responsabilité waaye nag ñiy jàllale benn ci discours kàddu murid gi ci discours yi murid gi am nañ ci warteef te mooy li ngay commencé dégg léegi ne nañu ku ñu def nangam ñu def la nangam ku ma wax saaga ma saagal ku weddi ku ma weddi ma weddi discours boobu dafay commencé di tasaaroo ci biir murid yi te dafa bokk ci li ubbi ak yabeel ci biiru nit ndax nit ki boo fekkee da ngeen ne séq bëre combat mu fexe ba xëcc la ci maninam bu lay daan bu gaaw la lay daan moo tax am na waxin yoo xam bu la ci nit xëccee rek dan la daan jël bu gaaw te moo ne sëñ bi moom teeloon na koo xam jàngaloon na ci nax ju xadaayil xaaji ne maanaam fayoonte ay saaga ak weddente ci ay wax nee na jikko yu gën a bon yépp ci la bokk mi ngi mel ne rek nga toog di dóoranteeg xeex seen biir nee na kon nag loolu discours boobu commencé fes ci murid gi defe naa ne fu la jëkk fayda ji murid amoon nga xam ne nii booy wax duñu la faale ñoom dañuy jëf la sëñ bi doon wax naan maa ngi xaar ba ñuy fay wax di bàyyi jëf jooju defe naa ne yaakaar naa ne war nañ koo gën a xalaataat kon discours bi ñuy jàllal ci ñenn ñi commencé ko adopté ci biir murid gi am na lu mu jur lu mel noonu kon ci loolu la ñuy gisee ne kon discours bi ci boppam discours yi seen bopp te discours diine ci la bokk laaj na ñu xoolaat ko jàngataat ko gën koo tegaat ci aw yoon ngir taxawaay bi mu war a taxaw ci biir mbooloo mi li mu war a jur mu mën koo jur kon léegi ñu xool nag léegi discours diine bi ñu wax kàddu diine gi ñu wax ñun jamono jii fu mu toll kàddu diine gi bu ñu ko doon jàngat mën nañ koo jàngat ci ay fànn yu bari danañ ko jàngat ci ki koy wax ci boppam ndax mel na ni mu war a mel nam koy waxee ndax noonu la ko war a waxee danañ ci joxe ay misaal li ne ci biir wax ji te mooy bataaxel bi ndax mel na mu war a mel ndax ma ngay joxe la mu war a joxe
bu ñëwee ci bu njëkk bi te mooy ki koy wax orateur bi ki nga xam mooy def discours bi danañ ci seetlu lu baree bari bokk na ci li ñu ciy seetlu mooy li ñuy wax spécialisation dafa amatul wax dafa am spécialité ku nekk da nga am domaine boo xam ni ci nga gën a mane fi ne tey bu fekkoon da ngaa dem ci ñi yor gouvernement nguurug àdduna boo bëggoon ñu waxal la ci mbirum santé dañuy woo koo xam ne ni xam ne wàllu wér-gu-yaram moo cay wax bu ñuy wax ci mbirum yoon ka xam mbirum yoon moo cay wax bu ñuy wax ci mbirum leneen ak leneen kon lu ñuy wax nekk dañuy xool ka nga xam ne nii màcc na jëm ci fànn booba mu cay wax bu dee kàddu diine gi nag